Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci seen plateforme bu am solo bi di Jammji info li nga xam ne mooy chaîne YouTube beeg en tout cas suñu yeneen plateforme yi fasanti ko yeeg à travers les réseaux sociaux ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaat bu baax ci teewlu bi nga xam ne it yéen a ngi ciy teewlu ñu leen ciy jaajëfal di nag ñëwaat ak yéen ci seen émission parlons politique di ci dalalaat koo xam ne it yaakaar na it min nañ ko ba léegi rek ci li nga xam ne mooy plateau bu Jammji info muy Ousmane Sock di activiste nekkit li nga xam ne mooy militant bu Pastef fare nag fële nga xam ne moom mooy Tivaouane Peulh comme ni ñuy faral di waxtaanee ak moom rek lu jëm ci actualité moom la ñuy defaat tey actualité politique lu ci mel ni rapport Cour des comptes beeg en tout cas jubbanti bi nga xam ne kon lii di reddition des comptes nga xam ne kon nguur gi boobaak léegi ñu ngi si ak dernier développement yi nga xam ne am na ci lu si mel ni licenciement yi nga xam ne nemeeku nañ ne bëri na trop ak li nga xam ne tam mooy le front social en ébullition bi nga xam ne gis nañ ko ci waral sax ba nguur gi amal ab rencontre digganteem ak ñii di syndicats yi wante itam le patronat question yooyu daal ak leneen lu làmbook moom ci lañ fas yéene waxtaan ak moom ñu bàyyi ko mu nuyanteeg mbokk internet yi balaa ñuy dugg si waxtaan bi. voilà macha allah donc maa lay nuyu bu baax Coumba Ndoffène di nuyu El Hadj Mountakha waaye nuyu bu baax téléspectateur Jammji info yëpp donc di jagleel nuyoo aussi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye donc président de la République du Sénégal ak premier ministre Ousmane Sonko ak tous les membres du gouvernement di wax ne yal na yàlla yal na oyof su ñoom ba nga xamante ne dinañ ko attan waaye tamit di profité di la baalu àq ci koor gi di baalu Sénégalais yëpp aussi ndax wax dafa nekk lu doy waar te li ngay wax mën na doon loo xamante ni nit mën na ci gis boppam comme nit mën na ci bañ a gis boppam moo tax ñu ngi ci baalu ñëpp àq di wax ne yal nañu yàlla boole baal bu nekk koor goo xamante ni koor ngëneel lay doon ci Sénégal aussi di wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu sëñ Ousmane kon rek xam naa dañ koy tijjee fi nga xam ne moom laa tàmbale woon njëlbeen muy nag en tout cas reddition des comptes wàllum jubante bi nga xam ne nguur gi bi ñu toogee ba léegi mën nañ ne ñu ngi ci tànk yooyu gannaaw ay rapport yoo xam ne jib na fi muy soit rapport des comptes wala rapport scientifique ak yooyu loolu taxoon ba ñenn ñoo xam ne ay kàngam lañu woon ci nguur gi fi nekkoon wala ñoo xam ne seen i jegeñaale lañ leen fi mu nekk nii ñu ngi ci loxoy yoon ñenn ñi it en tout cas nekk ci loo xam ne njortu nañ ne seenu mujjantal mooy nekk ba léegi rek ñu mujjee ci loxoy yoon bu ma cité kaawu Farba Ngom bu ma cité kaaw Tahirou Sarr Lat Diop boo xam ne mu ngi kaso en tout cas ki ci mujj di Moustapha Diop pour judiciaire financier bi di demander li nga xam ne mooy lever immunité parlementaire am ana ban jàngat ngay def ci loolu Ousmane. waaw jàngat buñ ci def du nekk lu dul d'abord di rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni corps de contrôle yooyu noonu def nañ ko ndax dans une démocratie appareil bu nekk da nga war a def sa rôle organisation bu nekk da nga war a def sa rôle kon yaakaar naa ni Cour des comptes ak yeneen corps de contrôle yi fi nekk waruñu leen ŋàññi ndax dañuy def seen rôle maintenant nag Sénégal dafa nekk dëkk bu inédit ndax fii la ñuy ŋàññee état ndax lan dafa publier rapport corps de contrôle yi nga xamante ni moom la ñu def c'est-à-dire que loolu psychologiquement parlant ñun war nañ mën a xam ban citoyen la ñu amal affaire wala boog yan xeetu askan la ñu am parce que tey au contraire lii nga xamante ni mooy lu Cour des comptes def ñëpp dañ ko waroon saluer démarche bi doxalin bi mais tey bu ñu nee ba ñenn di ko ŋàññi ndax lan politiquement mën nañ ñi faruñu ndax ànduma ak ñoom bokkuma ak ñoom gis-gis. yaakaar naa ni loolu dafa ñu war a alerter ñun ñëpp parce que tamit loolu mooy parparloo en réalité mais rapport yi fi nekk encore une fois. nekkul président Bassirou Diomaye Faye moo ñëw ni leen def leen ko. nekkul Ousmane Sonko moo ñëw ni leen def leen ko au contraire président Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw ba mu faloo mu ni. lépp lu fi nekkoon comme rapport yi ngeen defoon publier leen ko
man moom dafa leen wax li ngeen xamante ni moom la ñu waroon def ñu def ko mais dañoo gisoon que ni le président Macky Sall si réñam am na année yu bëri corps de contrôle yi publié wu ñu seen rapport waaw léegi nag président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëw ni leen rapport yooyu ngeen waroon publié te publié leen ko kon yaakaar naa ni au contraire dañu ko waroon encouragé ci siège yooyu doon mais suñu gisee benn partie de l' opposition du ko ŋàññi ndax lan dafa publier ay rapport loolu vraiment war nu tiital sénégalais bu ci nekk ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy arrêté wala di leen ci woo par rapport ak ci rapport yi di leen déglu mais tey président Macky Sall moo fi nekkoon am ay ministre am ay DG rapport Cour des comptes yi génn wax li nga xamante ni moom la ñu yore woon réew mi suñuy dépense publique suñu dette suñu leneen ak leneen ñu wax nan lañ ko yoree woon ak nan lañ doon utiliser suñu moyen waaw mais rapport yooyu noonu suñu ko publié donte nag cité wuñu kenn mais quand même rapport yooyu noonu su ko Cour des comptes waxee yaa xayti na xanaa moo dañ ma fekk man mi nga xamante ni bokk ma ci nguur Macky Sall nekkuma ministre nekkuma DG nekkuma dara ñi may woo naa man dañ ma ciy déglu suñu woo ñi di déglu kay ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon nguur gi yaa xayti ñoom la ñuy woo kon yaakaar naa ni justice dafa nekk di def li nga xamante ni moom la war a def ci liggéeyam mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ dénkan réew mi donte kenn sewu leen mais jàpp nañ que ni bu amee lu war a leer si ñoom la war a tàmbalee donte mën nga bañ a bokk ci régime bi ñu war a si pour déglu si mais bu amee lu ñu war a njëkk woo ñoom la war a doon ndax ñoom ñoo yoroon alal réew mi ñoom lañ dénkoon si alal réew mi ñoom la ñu war a woo déglu leen ko te yaakaar naa ne noonu la ko justice bi noonu la ko pôle judiciaire financier bi di ko defee tey bu ñu jëlee le cadre bi nga xamante ni moom mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr xam nga tey koo xamante ni yow nee nga président maa ngi koy sànq mën nga jël benn 400 milliards teg ko ci table bi pour que ñu bañ la garde à vue en attendant ñuy defee audit kon kooku yor na lu ëpp loolu noonu tey waxoon naa ko fii ne serait-ce que Farba Ngom benn jour bu muy def campagne ci añam rek di jël xaalis yi di ko distribuer lu image boobu rek waroon na tax justice woo ko parce que encore une fois xaalis kenn du ko pasaree noonu ci aux yeux de tout le monde loolu rek tey waroon na tax li nga xamante ni Sénégalais yëpp encouragé justice bi ci li nga xamante ni mën nañu def en plus Farba Ngom toog na plusieurs fois dans les télévisions sénégalaises naan moom jël na jox nañ ko def na nangam loolu na dem leeral ko en plus aussi dañuy wax ni en justice l'aveu est la mère des preuves maanaam ku toog ni def naa kooku kenn mënu ko leen li dafa mais ci loolu dafa ne maanaam ay commission yoo xam ne la ci ay courtage yu mu doon def ci la ko amee ak yooyu mais xam nga tey loolu duñ ko bañal mën na nekk courtier mën na nekk nangam ak nangam mais lépp loo gis ci àdduna dafa am li nga xamante ni moom lañ ci amee li nga xamante ni mooy li nga war a am tey supposons que suuf bi nga xamante ni moom la nekk di jaay suuf lu muy wax foncier bi ci la nekk di def courtier mais tey Farba Ngom lu mu mën a nekk courtier ci foncier tey diggante bi fi Macky Sall toog mu defee am somme bi nga xamante ni moom lañ ko ji et que lu nañu comprendre lu mooy lii premier rapport bi nga xamante ni moom la première enquête yi nga xamante ni premier dossier bi nga xam ne moom la pôle judiciaire financier bi yor moom la ñuy enquête ni bokkul ak 120 milliards yu njëkkoon wax waaw lii nii premier dossier la bi nga xam ne ni moom la ñu njëkk wax ni que ni boo déggee da ngay gis yenn journalistes yi naan de 120 milliards à 34 milliards alors que 34 milliards yi premier dossier bi la dossier 120 milliards yi bu ngi koy xaar bokkul ak dossier 120 milliards yi loolu lañ comprendre kon yaakaar naa ne yooyu yëpp mu nekk ay faits yoo xamante ne ñun sénégalais yi dañu waroon toog sur la table di ko lijjanti Tahirou Sarr même chose koo xamante ni yow nee nga am nga 82 kilomètres carrés ci li nga xamante ni moom mooy superficie bu ñu ko boolee lépp alors que Dakar bi ñuy coow nee nañ 83 kilomètres carrés la tey yooyu yëpp mu nekk ay accaparement yoo xamante ni benn groupe ñoo ko def tey 82 kilomètres carrés yooyu noonu soo ko jëloon def ko ay logements sociaux mais bu yàggee local borom kër yi ñoom ñooy xool kër lañu jógee seen kër ndax ñëpp gouvernement bi dañu leen loger mais nag dañoo gisoon que ni benn groupe ñoo fi nekkoon di jël alal réew mi du ko pasaree du ko def à leur guise mais tey bu ñu toogee ba am dëkk régime boo xam ne nee na loolu du doon pasaree alal réew mi dinañ xool ba xam ñooñu ñu ko doon jox war na leen ko jox ba xam ñooñu andee seen alal jaaru na wala jaadu yaakaar naa ne ñun ñëpp dañoo waroon encouragé loolu mais bu ñu demee nag ba ñenn taxaw di ko ŋàññi dañuy gis ni en réalité ñooñu ne nekk du politique mais nekkul ñi nga xamante ni dañoo jóg pour leeral. mais comme ni ma ko waxee tam si kaw Farba Ngom Tahirou Sarr aussi il faut que tam ñu préciser ne en tout cas c'est un koo xam ne self made man bi ñu xoolee en tout cas ci parcours am nekkoon na koo xam ne au début peut-être dañoo reyante di jaayante en tout cas ba yegg fenn fi est-ce que it tey amul peut-être benn parcours boo xam ne war na ko permettre mu avancer benn fortune. waaw man de liggéey bu may milliard moom suñ ko xamee moom suñ ma waxee man léegi ma dem liggéey ko c'est-à-dire liggéey boo xam ne ni boo ko nekkee nii. mën na la may da nga yore milliard. waaw en tout cas nit ñi war nañu ko parce que en tout cas fonction publique. nit mënul liggéey bu amul liggéey bu. non pas ci fonction publique sax waaw moom lay wax ni ça veut dire que xam nga tey suuf mën na la ko may par exemple tey nit mën na jaay benn immeuble am
nga nekk courtier am ci li nga ciy am mais soo ci amee benn yoon ci at bi bala nga ciy amaat mën nga toog ay weer. wala ay at. moo tax c'est-à-dire que accumulation bi maanaam nu ñu amee seen xaalis ci distance bi ci diggante bi moom mënul nekk. dans maanaam bu fekkoon ay ati at la dans ce cas mën nañu wax ni kat lii lu war a mën a nekk la mais ci at yu gàtt yi ak nu ñu ko ci amee ça veut dire que loolu moo tey xel loolu tax on parle de blanchiment de capitaux ak enrichissement illicite. donc ñaar yooyu ñu leen di toppee c'est-à-dire ay faits yu concret la maanaam distance bu ñu fi ñàkkoon xëy rek am ko fi loolu moo yenuwul maanaam voilà donc loolu moo yenuwul maanaam te sénégalais nag xam nañ que ni en réalité yenuwul maanaam parce que dañoo nekkoon ak benn régime boo xamante ni donc moom nu muy politiquer mooy yow boo nekkee ci man sàccal alalu mi defal loo neex mais l'essentiel tant que yaa ngi ànd ak man rek amul problème léegi nag il va falloir que ñu xool nan la ñuy génnee ci Sénégal boobu noonu tey Tahirou Sarr lu ñu koy jiiñ lu ñuy jiiñ Farba Ngom te ñoom ñaar la ñu woowee ko bokkul ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom aussi war nañ ñëw tey supposons xaalis boobu noonu yépp ñu jël ko maa ngi dégg Guy Marius Sagna di ko wax ni boo jëlee Amadou Ba ak ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom soo cumulé li nga xamante ni lu ñu yor mat na 10 fois budget du Sénégal kon yooyu yëpp ay xaalis ñu yor parce que ku mën a de ki génne ni ku mën a tayle 400 milliards pour ñu bañ ko tëj kooku ñaata la yor kenn xamul kon donc yooyu yëpp justice da ko war a leeral ñu xam exactement xaalis bu ñu yor moom ko mais aussi xaalis bu ñu dolli seen xaalis sa moomuñu ko parce que kenn du wax ni lépp moom dañ ko jël déedéet mais am na lu ñu ci moom mais aussi am na loo xam ne ci sénégalais lañ ko jëlee loolu ñu jëloon ci sénégalais nag yaa xeet ñu dañuy laaj ñu delloo ñu ko parce que ñu ngi wax que ni fii ak 2029 bëggatuñu abri provisoire am Sénégal mais loolu xaalis moo koy defar tey 400 milliards ñaata lycée la mën a defar tey maa ngi gis Amadou Ba bu passé l'autre jour doon expliquer affaire yi mu ni 400 milliards yi nga xamante ni moom la ñuy wax que ni moom la kii caution waaw soo jëloon 46 départements yu Sénégal yëpp bu dee nga tabax ci 3 lycées ak abri provisoire yi nga xam ne moom moo nekk Sénégal par exemple dañ ni boo bëggee tabax benn salle de classe il faut 7 millions léegi nga fexe ba abri provisoire yëpp ñu dindi ko tabax département bu nekk 3 lycées teewul du ñu egg 400 milliards kon yeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo jël kon bu ñu ko si doolee nan la war a mel kon bu ñu toogee ñi ngi naan dëkk bi dafa metti mais c'est normal ndax xaalis réew mi bu ñu war a def ci réew mi effectivement ay nit ñoo ko jël def ko seen poche kon dëkk bi su mettiwul nan la war a mel moo tax ma ne wax fii l'autre jour naan Bassirou Diomaye Faye lu mu doon président Bassirou Diomaye Faye lu mu doon wax naan dëkk bi dafa metti lii da koy dëggal parce que xaalis boobu yëpp bu waroon dem ci keesu état ay nit jël ko lekk ko def ko seen poche yaakaar naa ne dëkk bi su méttiwul kon lu ñu war a laaj mooy ba xam ñi fi nekk dañuy luxus wala dañoo am ay charlatan yi ngeen leen jox xaalis kon comme que nag lii lañ fi fekk day firndeel encore une fois lii président Bassirou Diomaye Faye doon wax mooy dañ fay fekk dëkk mu nërmeelu et lu ko waral mooy rapport yi ngay gis muy génn ñu si gis lim ay doo sax dégg millions ay milliards rek ngay dégg kon nag dafa jot ñu leeral ko bu ma delsee ci rapport yi am na ñoo xam ne rawatina peut-être ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiiñ ñu si bëri en tout cas ñu ngi remettre en cause li nga xam ne moom mooy rapport yi am na ñu naan gisuñ ci signature ñii naan rapport yi nga xam ne en tout cas même Cour des comptes bi nga xam ne moo validé woon rapport yooyu si année yooyu yëpp moo remettre en cause li nga xam ne peut-être mooy liggéeyam si yenn am na ñeneen ñu ko wax si wax yi ku ci mel ne Macky Sall par exemple wax na loolu peut-être tey critique yooyu nga xam ne def nañ ko envers crédibilité rapport bi ana yow ban jàngat nga seen waaw xam nga man rapport bi crédibilité bi du ma ci attardé wu de trop parce que rapport yi boo xoolee Cour des comptes rapport yi ñu publié sur internet yëpp du am signature parce que man après laa ko dem xool mais rapport yi ma fa gis yëpp amul benn bu ci am signature peut-être nag bu ñu yóbbu palais de la République parce que bu ñu jox président de la République boobu mooy doon li nga xamante ni moom mooy l'original les autres yi nga xamante ni loolu yooyu la ñuy publié sur internet yaakaar naa ni góob ma ni rapport signature war na ci mën a am maa ngi dégg nag ñenn ñi naan kon xanaa les faux la mais photocopie ak original kay fu mu am kon loolu jeexal na ko original moom la ñuy jébbal ki nga xamante ni mooy le président de la République maintenant nag avoir une copie ne veut pas dire que ni le reste c'est du faux voilà donc original bi la ñuy jox le président de la République le reste ñu dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy ci site internet bu Cour des comptes yaakaar naa ni noonu lañ ko defee maintenant ci li nga xamante ni moom la ñu wax nag ci Cour des comptes mu validé woon rapport yooyu ba pare ñëwaat weddiwaat fii nii loolu day wane que ni en réalité ñi fi ñoom ñoo nekk ci corps de contrôle yooyu certes ay magistrats lañu mais amaana dañ daan dox ci giisu président de la République bi nga xam ne moom moo fi nekkoon maintenant boo xoolee mooy la ma la sànq Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw waxu leen que ni def leen rapport mais dafa ñëw di leen publier leen rapport yi xam nga tey foofu bu ñëwee ni leen defar leen rapport dans ce cas mën nañu wax ni kat moom am na ci mainmise mais dafa ñëw ni leen publier leen rapport maanaam li ngeen jotoon def ñoom nag
dañoo falsifié wala dañoo ñëw wér di seen bopp loolu benn affaire la mais lu wér ci wér mooy gouvernement bi amu ci mainmise bu ci amoon mainmise mooy dañuy defaat les rapports ñu gis ne kat ñii ay rapports yu bees lañ def mais dañoo ñëw ñu ne rapport yi ngeen defoon ci président bu fi nekkoon publier leen ko et que nag rapport yooyu noonu moom lañ nekk di topp kon yaakaar naa ni rapport yu gën a valable rapport yu gën a am certification mun lu weesu lii ndax amul benn mainmise bu nga xamante ni exécutif am na ko ci beneen en tout cas question d'actualité boo xam ne peut-être dinañ ci jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm